muqaddamatun lii lu ñu jiital la tanabbahoo na ngeen yeewu yaa ayyuha shubbaanu yéen waxambaane yi xaadakumoo yal na leen womat almannaanu xéewalekat bi ilal xudaa jëm ci jub fii anna sunnata nabiyina ci naka sunna sun yonante bi al amini ka di kuñ wóolu alayhi yal na doole nekk ci moom afdalu salaati ngeen ci dolli teral ku lahina ci bépp waxtu xam leen ni sunnaam si kat kaadat xaw na turaadee fi ko gis karas bi daarin muy mel ne ki màndargam kër muy jaaxiti kër xat xafaa bopp ràpp na fii de zamaan ci jile jamono li mudiyil xunafa ngir wéyug way sell ñam jullit nee na kat yéen waxambaane li ma leen njëkk a xamal mooy da leen wóor ne sunu sinante bi kat ñaxatu ta xam ne bu baax a baax ndax ña ko xamoon dëgg-dëgg te sellal dañoo wéy nga xam ne boo dee xool sunna daal day mel ne kër goo xam daa gent ña fa nekkoon bañ fa toxoo yàgg na xool bu baax a baax mooy tax nga xamee ni fii kër fi nekkoon da des ci jeexit kër ga daal bariwut mooy sunna yi daal di ma dem nee na boobu ba xaw a raaf ba nga xam ne xam ko dëgg-dëgg ci yooyu jamono lu jafe-jafe la te la ko waral rek mooy ña ko xamoon te di ko xeñtu booba dañoo dem moo tax mu ne watta bi xataa te topp nay sunna sa chiya mu chiyooxi jikkoy sëriñ sa zawil huda ñetti waroomu njub wa nuuri ak leer wa rusooxi akuk sax te nee na kat ni sunna raafe noonu la yoon tasawuf nga xam ne moom la gaa yu baax ya awoon tam xaw a raafe ndax dëgg-dëgg tasawuf ci yooyu jamono moom it gis ko ci aw taman caa awale yooyu jamono jafe na lool nga tax mu ne jikkoy sëriñ sa nga xam dañoo juboon te am leer te sax ci xam-xam noonu sunu yonante bi raafe noonu la seen jikko ya ak seen jaar-jaar yi ñoom it raafe ba naqaree xam dara it ngir turika bàyyeef na iqtifaawu asaari salafi xeñtu saa way jiituña li bidaa ngir ay bidaa xaddu zuyi nat yooyu rafetaleef na leen benn xalaf ci diggante way wóotuñi xalaf mooy kóotaat mooy ñi fi wóotu ñi fi jiitu woon daa wax ne jaar-jaar gaa yu baax yi fi jiitu woon dañ koo bàyyi ba kenn xamatu ko topp ay bidaa yoo xam ne rek ñi fi nekk léegi ñoo ko suweer mu mel ne dara la te ci dëgg-dëgg du dara fasaari xoo kon na ngeen gaawantu lil xil mi jëm ci xam-xam mudhiniina mbir mu ngeen di way mokk naaw yi na tey way yéene wajhallahi jëmi yàlla ajmaina mboole seen kon ndegam xam dëgg-dëgg dafa jafe na ngeen gaawantu fas yéene xam bu wér-wér xam gu sell te yàlla tax te waman nahaakumoo koo xam ne tere na leen anit taalum walis xamlu foofu moom xalifatullahi ni mooy wuutaatu gañu rëbbu al mujrimi kay aji tooñ fii kulli maa ci lépp loo xam ne yufsiduhu dana ko yàq wallahu te yàlla jàlla màgg na xasibuhu mooy aji xisaabam yow ma jësaay ci bisu pay ba wal wëccali ak njàqare la leen ndegam noonu la xam dëgg-dëgg jafe nag ku leen di aaye jàng ba xam lu baax man koo topp rek xam leen ne daa wuutu seytaane lu seytaane den yàq mu di ko yàqal ku leen di aaye daal jamono yi jàng ba xam dëgg-dëgg lu baax ba mën koo xeñtu ku leen koy aaye xam leen ne seytaane la wala boog daa wuutu seytaane di yàqal doomi aadama yi ni leen seytaane di yàqale kooku nag nee na bu ëllëgee rek yàllaa koy fay jëfum ju bon jooju nga xam ne moom la jëf ku def noonu daal bu ëllëgee yàllaa koy fay taxawaayam bu ñaaw boobu mu taxaw id ngir kullu man képp koo xam ne mën a tere na fii de zamaani ci jile jamono mina taallumi ci xamlu fa innahu naka moom daxaa woote na li biddaxatin jëm ci bidaa shanihat bi aji ñaaw id ngir alxamalu jëf in lam yakun dem nekkut bil xilmi di ànd ak xam shaabaho kon rax ko xalalun ak yàqu yoo xët mooy yàqu dina jamono ji ni nga xam ne moom la ci réer gi yaatoo ak xam lu baax ak topp ko ni mu ci jafee képp kuy aaye nit ñi jàng ba xam lu baax loolee kon da leen di woo rek ne leen kaay leen ci bidaa bu ñaaw bii nga xam ne ku ko topp rek yàqu ndax jëf moom nee na bu antaku xam rek la muy yàq mooy ëpp la muy defar mooy jëf moom faaw rek day ànd ko xam mbaa du baax falay li mu xam-xam wala xamalu ak jëfe xam-xam ba jawharaani yaari wurus lañ mbaa yaari cosaan lañ yejj lu baani bay dañu ñoddee li xayra it daaree ni jëm ci yaari yiwi yaari kër yi nee na xam lu baax te di ko def ak xam safaan ba te di ko sori bu baax a baax ngir yàlla nee na loolu daal ci la ñu amee yiwu àdduna ak àllaaxira
yiw àddina ak alaxira daal yépp ñu ngi koy amee ci xam lu baax te di ko def ngir yàlla ak xam safaan ba te di ko moytu ngir yàlla wa ashraful aslayni gën jaa teddi yaari cosaan ya xilmun mooy xam-xam xuddima boobu jiital def na ko kama ataa ni ki dikkee bi ci loolu hadisu man hadisu ka nga xam ne sama yëkkati ko na dañoo bool tagg xam-xam ak jëf ne la ñoom ñaar ñooy tax am yépp yiw àddina ak alaxira mu ne la nag taxul ñu yemoo xam-xam mu ëpp daraja ndax daa mel ni xam-xam mooy fondement bi nga xam ne bu fekkee amoo fondation tabax du mën a jóg jëm kaw waaye ba tey nag boo amee fondation kese te tabaxoo itam doo am foo dugg kon da ngay boole xam ak jëfi waaye mën laa fexe ba jëf te amoo xam waaye boo xamee te jëfoo itam day mel ne ko fond rek bàyyi tabaxut jëm ci kaw su boobaa du am fu mu dugg day sonn rek moo tax mu ne idi ngir kullu xaamilin jëpp aji jëf bilaa xilmin jul ab xam-xam yuraa boobu def na ko gis fa san yoxoo jëfam ja mis lu xabaayin képp ab pënd la nutira boobu misaareef na ko ne ne kuy jéem a jëf te la muy jëf xamu ko jëfam jëpp day mel ne pënd buñ wasaare rek mooy du jariñu ca jëfam joojee waaye it wa man xawaa ku làq xel man xam-xam wala sa yaamal te du jëfe bi ci xam-xam ba fa indaxoo naka moom ximaarun kem am mbaam la yaxmilu moom dafa saf ay téere rek ba tey nee na boo amee xam-xam bu bari lu mu bari te jëfewoo ko rek kon yor nga lu am njariñ sonn ci coono bu rëy rëy te jëriñu woo ci mel ne mbaam xam nga mbaam tey boo ko sëfoon ay téere yanu na lu am njariñ dara ca sonn bu nekk mu lang-lange ko fa waaye du ca jëriñu mu ne nag xam-xam bi it noonu la bu fekkee ne kooku jëfewu ko du ko amal njariñ da ca sonn ba noppi du ca jëriñu yaa ma'shara shubbaani yéen mboolem waxambaane yi iqbaloo nangu leen min ye tukkee ci man nasihatan ab laabiiri tahdi boobu dana jubal allasiina ña nga xam ne qabiloo nangu nañ ko nee na yéen mboolem waxambaane yi maa ngi leen di bëgg a laabiiri boo xam ne da ngeen ko nangu bu baax a baax ndax ku ko nangu rek daal di amu gindiko mi ngi tàmbalee nag ci taxal la moo xam lu leen alxilma xam-xam li wajhillah ngir jëm yàlla duunal munaafasati ci dul ak ëppalante wa tabaahi ak puuk réew da ngeen farlu ci sàkku xam-xam te yàlla dong tax bu leen ko def rek ngir ne diw maa ko ëppale xam-xam wala diw ëppale wu ma xam-xam ak di ko puuk réew rek di ko darajawoo mu ne loolu ëpp naa def na ngeen ko xamat na ngeen jéem a xam-xam bi rek te yàlla dong tax laa taqsudoo bu leen jublu istimaalatal insaani sàkkoo jengal nit lakum jëm si ci yéen wala taqaddumal aqraani du caa génn jiitu maasiya bu leen jublu ci xam-xam bi rek nit ñi dëgmal si leen topp seen gannaaw wala nekk ci kanam seeni maas jiitu ñu topp ci yéen loolu daal nee na yëfi àdduna rek la da ngeen di jàng rek ngir xam lu baax def ko ngir yàlla ak xam safaan ba moytu ko ngir yàlla fa man ta'allama ku xam lu limaa ngir li nga xam ne xat zukkira tuddeef na ko fa sa'yuhu jëfam ja jaraa daw na fii haddimi diinihi ci màbb diineem ja wa baaxate jaay na axiratahu alaxiraam ja bi duniyaa ci àdduna wa baaxate sànku sa'yuhu jëfam ja waxaaba te mu sooy sa'yan ci jëf nee na ku jàng te yàlla taxul rek mel na ngir yi mu wax léegi ngir yëfi àdduna kese yi rek day mel ne kon ba ngay màbb diineem te yëgu ko ma ngay jaay alaxiraam di ko jëndi àdduna mi nga xam ne amul solo te kon jëfam sànku na mu sonn ba noppi te jëriñu wut idi ngir safxatun pas-pasu njaay xadir te jaaxa bopp yaakaaroon na ko xasirat perte na wa bay xooxoo te am njaayam tijaaratun am yaxantu la maara bi xat moom bénéfice wut nee na daal képp kuy jaay àllaaxira jëndi àdduna mu ñàkk solo mi xamal ne kon perte nga ca sam njaay amoo ca dara tono wa an na man ak naka nga xam ne àllamahoo xamaloon na ko xadd kaana nekk na mi awaanan dimbaliwaakun la xooñeel ko xalaa xisyaani yi ca moyam nga nee na koo xam day jàng te yàlla taxut boo ko jàngalee xam-xam ba day mel ne kon yaa ngi koy dimbale ci mooy su boobaa da nga bokk ci bakkaar ba mooy fa xoo moom musharikun aji bokkaale la xooñeel ko fi dorri ca lor ja kaman ni ki nga xam ne yeb yox dana jaay asay fa jëles ja ahlul makri ñooñ pexe ne day mel ne ku fekk kuy def ak luxóor nga jaay ko jëes yi maanaam ngànnaay la mu koy defee na mu amee bàkkaar ci loola ba tey moom miy jàngal kay jàng te yàlla taxut noonu la ci amee bàkkaar fal tax sudoo na ngeen jublu arbaxatan yent xindab ti daa ta'allumin fa tàmbali xamlu li koy tafoosoo ngir ngeen tuufu mooy ngir ngeen am rek bil xodaa ci jub ga ene bu ngeen dee tàmbalee jàng xam-xam da ngeen ci fas yent yi muy bëgg a wax
awwaluha ajjak seen al khuruju modi genn ga min dalalin ci reer wa tani ñaaral bi nafu khalqi dil jalali moy jariñ minde fi borom mag ga tali suha aj ñettel seen al ihya moy dundal ga lil hulumi ñeel xam xam ya war rabihu ñentel ba al hamalu moy jëfe ga bil ma'lumi ci lañu xam neena yenti moy boy tambalé jang da ngay fassiyene genn ci reer gindiku ba xam fa ngay aw lol ngay ñëk yene ci jang mi ñaaral moy fassiyene jariñ bindé fi yalla ci xam xam bi nga xamni mom ngay jang ñettel moy jang ngay jang nga fassiyene ci dekkal xam xam dundal ci xam xam ndax xam nga xam xam bu fekke ñako xamone rek ci lañ yam keneen jangatu ko kon xam xam day dé donte jang ko te jangale wato ko duté dundal nga ko manam boko dé jang ni donte doko jangale waati duté yang koy dundal ndax dolik nga ci limu borom xam xam ya teew nak boko mané jang bu nopi jangale wat ko mom mo gën du ko ñentel nak néna moy nga fexé ba lo xam rek jëfé ko ngir yalla kon yenti néna boy tambalé jang mom ngay fas li cheikhina ñel na sunu serigne zarruq baytan yari bayt huma yo xamne ñom ñaar yarak bi yand nañu yar man képp ko xamne xawa laqna dafa human ak dégg mu ne man talaba ku sakku an hilma xam xam yubahi mbir mom dana pukare wontek al fuqaha way dégg yu fiq bi hilmi ci xam xamam ba awli yumari wala ngir mu werantek as-sufaha way desediya awli yanal wala ngir mu am al jah daraja hinda nas fa nit ñi ba kon mu delu binarin ci sawara wax wa tamit mom du iflasin borom perte la zaruq señ dina koy tudd lu bare bari serigne bu bax la neena amna yaari bay di wax yo xamne dal ku yew boko déggé war ca xamé sa bop bax bax té moytu lolé muy wax dal la da waxane kuy wut xam xam ngir rek bëgg ko xalanto borom xam xam yi wan leen lima xam xamu leen ko mba bëgg ci wéranté ñu gatt xel ñi wala am ci daraja rek fi kanam doomi adama yi neena yi kum ta jang xam xam ëlëk sawara rek ngay dem and ak perte wa hudda limefna min adabi zit tahallumi ci teggini borom xam lu ga firaru ho dawam ga min durri kulli muslimin ci lor bepp julit bokku na ci teggini kep kuy wut xam xam mu fexé ba di baña lor ben julit ndax kuy wut lu bax du togn day jëm kay buñ ko togné mu jéggalé waye nay moytu mom di wut xam xam ak lu bax ba nopi nak di lor ben julit waxu da limefna min ha ci teggin ya kawnu ho nekkam nga mujtahidan di aji farlu fi fardihi ci faratam wa ma ak la nga xamne hawa laqna ta'akkudan ak feddliko wala yakunte bu mu nek mu waxira salati di aji yexe julli ga bi xeyri ma hudrin ci lu ngant hal awqati wal ci waxtu ya te bokku na ci teggin yi boy wut xam xam ngay farlu ci jox farata yi ak sunna yi nga xamne yu feddliko lañ gor gor lu ci bu baax baax da nga moytu nak rawale ak julli moy nga moytu ak julli raw la bañ ko julli bu waxtu wa jall te du ngant nga xamne ya ko tay lolu mom yeexi julli bu waxtu wa jall da bok ci bakkar yu mag yem ak ndegam ya ko tay bakkar bu reere la wa kawnuhu nekam nga it aydan ba tay sax yenti aji tabe abaran faawu bi hilmihi ci xam xamam ba bada feñna mina ta'addub bok ci tegginu nga bok na ci teggin kuy wut xam xam lam xam dal mu neewo mu bari mu tabe ca bu baax nanga ko xamlewat bu dé téré to mën nga ko ablewat kenn mën ca jariñu kon fa kullu man kep ko xamni qad baxila nayna bi ilmihi ci xam xamam fa innahu naka mom yubtala def na ko nattu qabla al mamati njëkk déga ni kep ko xamne da xam ba nopi nay ja faaw rek bala faatu yalla nattu ko waxu da limefna min ha ci tegini ko no nekkam nga mu waqiran di aji fonk lil hilmi ñal xam xam bi ta'zibi ci magal ga lil fi ñel la nga xamne xara jang nako xara mo doon ciosan mu def ko xara ngir way wi bokku ci teggini kuy jang muy gorgorlu ci fonk xam xam bi fonk go xamne ag ci jumtukaay yam koy jangi sax melni alluwa ba téré da koy fonk lool ba nim koy bëgg wax way ci top moy falé sa yam baxi du yellu la hoñal ko wadahu kitabin tek ab téré aw lawhin wala alluwa aw waraqat wala aw kayit ala turabi ci suuf da ngay fonk jumtukaay yi nga xamne sax ci ngay jang xam xam bi wax do tek mukk ab téré wala alluwa wala kayit ci suuf téré dang koy ormal ba diko tek ci kaw boko rombé sax ñu tek ko fi suuf nga gaaw yëkëti ko waxay suma atafu fi dikki min al qala'i bayiko ci wanawa ba'da qada'ihi ci gannaaw ak faj aajom ma hastin jaayit and ak tanchu moy bam demé ci wanawa mu raxas sobe sa ak ndox lolu moy tanchu
tuma araada toog mu nam almasalaal nga lil kitaab bi ñeel téere ba fal yax si na raxas alyadayni yaari loxo ya bistihbaabin ci sopp aw yatawadda wala mu jàpp su ma yaqus topp mu door a jël alkitaaba téere ba mu bajjilan mbir muy aji màggal muxtariman tey aji ormaal yax wi kon mu làq tabaaban ab yool su demee ci wanaw ba génn nga xam ne kon loxoom laal na sobe ndax da doon raxas sobe sax ci loxoom kon bu génnee bu mu jekki-jekki daal laal téere bi na raxasaat ñaari loxoom bañ set ngir jubloo màggal li muy bëgg a laal muy alluwa mbaa téere mbaa kayit bu ma nee jàpp sax nee na jàpp ga moo gën door a laal nag téere ba mbaa alluwa ja mbaa kayit wa ko defee rek mu ànd ak màggal xam-xam bi ormal xam-xam bi daal di am tuyaaba waxul da limeef na min xaa ci teggin ya kaw nu fa nekkam nga muxtariman di aji ormal li cheikh yi ñeel sëriñam ba waxaadiman tey aji liggéeyal ko muhaziman tey aji màggal ko idi ngir xiile waxees na ne inna naf xaman nag njariñul ka nga xam ne taxal la ma xamlu na niita ajeef na ko bi ijlaali suyoox ci màggal sëriñ sa alxulamaay ña di way xam bokk na ci tegg yi nii kuy jàng xam-xam mu fexe bay fonk ka ko koy jàngal ak mboolem sax borom xam-xam yépp rek mu fonk leen rawante na ka koy jàngal di leen liggéeyal di leen màggal ngir yàlla ndax nee nañu kem ni nga màggale borom xam-xam yi rek noonu la sa njariñal xam-xam di toll wayu xaddu def na lim min shuruti talabil hilmi ci sarti sàkku xam-xam sittatu asiya juróom benn yëf du waddi yooyu danañu àggale li rachid di jëm ci jub nee na am na juróom benn yëf yoo xam ne nee nañu wares naa sàmmun teg moom booy sàkku xam-xam dana tax nga àgg fa nga jëm awaluha aj jëkk seen asabru mooy muñ xalal jooxi ci xiif ba alwasati ba digg doomu ka asadi ni ki gaynde bët njëkk mooy na nga mën a muñ ab xiif bi nag moom du ëpp ba ngay tayeel mbaa ngay wéradi mbaa ngay tàggoo sawo da ngay fexe rek bu booy lekk bala ngaa rek bàyyi te bala ngaa lekk rek xiif loolu rek boo ko defee doy na waaye bul ëppal xiif bi ngay def lu yem rek da ngay ñëme xiif kon ni gaynde ñëme ab xiif waxtaani ñaareel bi jun niptum yàlla na sori leef leen xalatan njuumte itaalatul julloosi mooy yàggal jataay ba fi taxallumi ci xamlu ga ñaareel bi nee na mooy nga yàggal sa jataay fa ngay jànge mel ni ni am tan mën a yàggee ci fa nga xam ne fa ngay faja aajoom yow fa ngay jànge na nga koy yàggal sa jataay di déglu la nga jàngoon ak xamlu loo xamutoon ak laaj lu la lëndëmoon ko defee nag ak di ca sàkk waale ngërëmal ka lay jàngal taali suxa aj ñetteel seen xir sun mooy xir xalaatala bi ci càkkuteefam la nga mis li xir sil kal bi ni ki kem xiruk ab xaj fii matala bi ci càkkuteefam ñetteel bi mooy xam-xam bi ngay sàkku da nga ciy xir lool loo ci am rek xeeb ko bul def ko gaaw a doylu loo xam daal jàpp ne li nga xam doy na déedéet da ngay def rek loo xam rek mel ne xamoo dara waaw nga xam ne moom daal foo toll da nga ci gën a xir rek loo ci am rek xeeb ko mel ne xaj ni nga xam ne moom li xëre ci la muy wut na nga ko yitteele rabiu xaaj ñeenteel seen xel mun mooy lewet ka mislil xir yi ni ki kem am muus ñeenteel mooy na nga lewet neex deret ba mel ne muus xam nga muus bariwul njariñ waaye gis nga nit ñi niñ koy fonke di ko yor ci kër gi di ko tibbal añ ak reer di ko toppatoo te du leen defal dara daanaka waaye rek noonu mu lewete ak noonu mu mel rek looloo ko may kuy jàng xam-xam nag na jéem a amee jikkoy muus jooju le xaami suuxa juróomeel seen idaabatul mooy saxal li sabri ñeel muñ xani nisaay wal si jigéen ña assaari faati himami ña di way wëlbati ay yitte ka sabri xiin siiri niki muñu mbaam xoox bilaa taxamumin ci lu yittewoo di ko juróomeel nee na mooy day mën a muñ bànneexu jigéen ñi nga xam ne moom la mbaam xoox mën a muñe bànneexu jigéen bu mu yàkkamti di wax naa damay daal di bàyyi njàng mi ndax takk sama doomi nijaay mbaa sama doomi ndey damay bañ mu raw ma bàyyi mel noonu déedéet na farlu ci li muy def rek wut xam-xam bu baax a baax rek jigéen ñi moom duñ jeex saa yu àggalee li muy def rek daal di mën a am soxna incha allah saa di suha aji juróom-benneel seen sabrun mooy muñ xalaa dullin ci toroxte abadan faaw sabra ximaarin kem muñu mbaam